ñu jëm ci combat royal diggante Modou Lo ak Sa Thiès combat bi taxaw na donte combat bi la des lu bëree bëri mais ñu bëri jamono ji ne nañ bu dee wàllum xëccoo Modou Lo jafe naa xëccool dara ci biir géew jël ko ci moom. xam nga loolu. nit ñu bëri dañuy sukkandiku ci palmarès su làmb. waaw. làmb ji mujj ji si Eumeu Sène. ak kii la woon ak Franc. waaw. waxoon naa ko ne man sama làmb du ma ko tënk si diwa mag. waaw. wala diwa ëpp palmarès. loolu koy tënk si làmb rek mën ngaa dem toogi. waaw. mun loo dëgg la ndaanaan la jàmbaar la. mën naa bëri lool. am na it ginnaaw. waaw. man nag làmb du ma ne diw nangam. waaw ndax mbër mu entraîné bay àggal nga am kàddu goo wax yaa tooñ mbër ma. wallaay dëgg la. bi ko ñaareel ba làmb day soppaliku mbirum jinde la. même temps mën naa soppeeku. wallaay fi ba keroog arbitre bi. di présenté ñaari mbër yi. waaw foofa la dëgg làmb jafa lay amee. yàgg nga di wax loolu de. waaye guddi gii nii fi ñu taxawee nii. na Modou Lo gën a góorgóorlu. na gën a góorgóorlu. waaw na Modou Lo gën a góorgóorlu. dëgg la. guddi yi fi ñu taxawee nii. na Modou Lo gën a góorgóorlu. dëgg la. bu làmb ji demee ba gën a jege nag. waaw mën nañ si waxaat lu bëri. incha allah waaye fi ñu toll nii. na Modou Lo gën a góorgóorlu. na Modou Lo gën a góorgóorlu. ndax nag Sa Thiès. waaw mën naa daan ku ne de. waaw. Sa Thiès. mën naa daan ku ne. waaw. kon Modou Lo na yokk góorgóorlu. foofu nag laa mën a yem. waaw macha allah Modou Lo na gën a yokk góorgóorlu.